أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم buntu biñ tolloon mooy baabul aam wal xaas jàngoon nañ al aam ak ay baatam tey ñu war a commencé ci wal xaasu yuqaabilu al aam wa taxsiisu tamyiizu baadi al jumla wa huwa yanqasimu ila muttasilin wa munfasil فالمتصل الاستثناء والشرط والتقييد بالصفة من والقاص قاص اصطلاحا لا يوحى قاص لغة موي لجاغو بن قص فلان بكذا موي انفرد به بوكل كو كين دا تا ويت موكو جاغو istilaahan nag mooy baat boo xam ne yuqaabilu day jàkkaarloog al aam xam nga waxoon nañ ne al aam mooy baat boo xam ne shaamil lay doon li jamii afraadihi bila xasr xaas nag kon yadullu ala al xasr mbir mi dafa am fu mu ko gaaw a yemale ko fa mën naa nekk ci benn jëmmu rek comme mboolem alam yi tur yu siiw yëpp boo ne jaa fulaanun muy diw mu ñu xam moom kenn moom nga saalal ak ñëw mën naa bañ a doon alam waaye lu mel ni ismu ishaara joxoñ nit ne hada muxlisun fi amali wala hada muwatinun saalix wala hada talibun mujtahid ak yu mel noonu wala nga tënk ko xasru ko ci lim indi 20 baqaratan wala yu mel noonu loola mooy xaas mooy baat boo xam ne yuqaabilu day jàkkaarloog al aam aam mooy lu matale xaas bi lu jagoo léegi boo waxee aam nag muy lu matale wax xaas lu jagoo dañ cey déggee taxsiis mooy loo xam ne daa matale waaye ñu jagleel ko yemale ko moo tax wa taxsiisu taxyiis wa taxsiisu taxsiis kon jagleel tamyiizu maanaam bunt bii nag bu ñu wax léegi waxal na la xaas mooy lan bunt bi li ko tax a jóg mooy jàngale lan mooy taxsiis ak naka lañ koy defee ak muqassisaat yi yan ñooy taxsiis al muqassisaat moom lay wax ne wa taxsiisu mooy tamyiizu baadil jumla mooy ràññale lenn ca mbooloo ma waaw maanaam baatu am ba daal ba matalee la ñëw ngir génnee ca yeneen loolu la ñu tuddee taxsiis ba alquran ne innal insana la fi xusru insaan xam nga algoog bokkoon na ci alfaadul umum bawul dara doomu aadama yi ñëpp a ngi ci ak perte léegi mu taxsiis am ñun ca génnee nañ ñoon perte wu ñoom mooy illa alladina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr ñi nga xam ne am nañ iman di def amal saalex di tawaasi muy dénkante ci dëgg ak ci muñ bil xaq wa sabr ñooñu moom bokkuñ ci perte ga loolu mooy taxsiis mooy jagleel la woon am daal génnee nañ ci la ko génnee loolu mooy taxsiis muy génnee ca nangam mooy taxsiis moo tax mooy la wa taxsiisu tamyiizu baadil jumla waxoo moom taxsiis kon taxsiis yanqasimu day xaajali ko ilaa ñaari xaaj dañ koy def ñaari xaaj muy muttasil bu jokk ak munfasil ilaa muttasilin wa munfasil bu dee aaya alquran la wala xadis la ba mu nekkee am la ko taxsiis daa sës ca wax ja loolu la ñuy tuddee muttasil wala la ko taxsiis faneen la nekk aaya bi mën naa wax beneen aaya ca beneen saar wala ci même saar sax waaye sore nañ wala sax ab xadis moo ko taxsiis boobu mooy munfasil kon xam nga ko fal muttasilu fa ñuy taxsiisee muqassis li nga xam ne moom munfasil la bi ci njëkk mooy al istisna sette siiw na ci dana koy def sette boo ne woon xadara duyuufu gan ñëpp teew nañ illa amran
kon ba nga ne ad-duyuf bawoo kenn waaye ba nga ne illa loolu mooy taxsiis bi muxassis bi fii mooy istisna yow yaa taxsiis amru aywa léegi nag xaam boo xam ne dañ koo taxsiis dañ koy tuddee al aam al muxassas wala al aam al maxsuus kon ñaari baat yi ñu ngi déglu ko al maxsuus mooy aam boo xam dañ koo xaatal wala al muxassas waaw la ko ca génne nag te fi ñu toll nii mooy istisna adaatu istisna bi mooy al muxassis al muxassis waaw waaye nga bàyyi xel ne yow mi jëmmi aji def ji ki koy def ba tey mën naa nekk muxassis waaw nga xam ne bu doon ca alquran illa alladina amanu yàlla mooy muxassis moom moo taxsiisal xamba moo wax ji matale mu taxsiisal ko kon huwa yanqasimu ila muttasilin wa munfasil muttasil bi mooy bi nga xam ne dafa sës ci la muy taxsiis comme niñ la ko waxee la koy def mooy la al istisna sette moo ci njëkk waaw borom téere baa ngi koy misaale koo xam da doon waqfu alalam mu koy def fi sabilillah ne hada waqfun ala awlaadi dama ko def waqfu mu ñeel samay doom illa al ghani ba mu des ko woomal ci ñoom kon doom yaa nga xam ne ay fuqaraaw lañ rek ñoom ñoo koy jariñoo orni yaaw ya ku ca woomal rek daal di ciy génn xam nga li mu wax de aywa wa charte naka noonu charte dana koy def in jaa fulanun fa akrimhu bu diw ñëwee taral ko taral ji da nga koo tënk ci bu ñëwee bu ñëwul doo ko taral loolu mooy muxassis bi muy charte boobu naka noonu wa taqyid ak tënk bi sifa ci aw melo waaw te danañu taxsiisee ba tey tënk te maanaam danañu taxsiis tënk mooy taxsiis danañ taxsiisee ba tey ci naatu aw melokaan akrimil ulamaa al aamilin buñ ne woon akrimil ulamaa borom xam yëpp dañu dugg ci biir waaye boo ñu tey al aamilin ñuy jëfee rek yaa taxsiis al ulamaa wa gayrul aamilin bokkutuñ yaa leen ci génne moo tax mooy la wat taqyidu bi sifa naka noonu waxu ko waaye badal dana koy def ci alquran ba yàlla ne walillahi ala nnaasi xajjul bayt annaasu foofu bawul kenn waaye mu taxsiis ne man istataa ilayhi sabilan kon ku ko man rek ku ci lottu bokkoo ku ko mënul waxut la loolu ba tey taxsiis la boo xam ne muttasil la waaw ba den ci misaal istisna bi ñu njëkke woon yoontu wax na ci xadis bu wér muttafaqun alayhi Buxaari Muslim solo ko yoontu ne kullu amal ibni aadama lahu illa sawm waaw yooyu waxi yàlla moom la ñu tuddee xadis qudsi yàlla mooy wax yoontu nee na yàlla nee na te wax ja du ci alquranul karim loolu mooy xadis qudsi safaan bi mooy xadis nabawi yonent bi nee na yàlla moo ne kullu amal ibni aadama lahu doomu aadama jëfam yëpp moom la ñeel jëfam yëpp moom la ñeel moo koy jariñoo moom lañ koy fay aw yiw illa sawma ba mu des koor moom man la ñeel man yàlla maa koy fay waaw loolu yàlla da ko wax ngir soññe ak wax yitteel gu koor yitteel moo tax kon illa foofu muxassis la taxsiis am na fii ci istisna loolu mooy istisna boo xam ne muttasil la moo tax mooy fal muttasilu al istisnaau wa shartu wa taqyidu bi sifa mu gën a leeral ne la wal istisnaau إعراج ما لولاه لدخل في الكلام وإنما يصح بشرط أن يبقى من المستثنى منه شيء
ومن شرطه أن يكون متصلا بالكلام ويجوز تقديم الاستثناء على المستثنى منه ويجوز الاستثناء من الجنس ومن غيره. xam nga wax na la taxsiis am na muttasil ak munfasil ba ñëwaguñ ca. muttasil bi mu wax la daañ ko defee istisna di ko defee charte di ko defee sifa dolli naa la ca badal waaye mu gën a leeral nag lan mooy istisna mu ne istisna i'raaju ma mooy génne loo xam ne lawlaahu bu duutoon ak istisnaaw ba la daxala fil kalaam day dugg ca waajo ba yàlla ne wal asri innal insana la fi xusr bu ca yemoon kon alladina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw ñoom ñëpp la fi xusr lawlaahu la daxala fil kalaam yaani lawla al istisna la daxala fil kalaam. léegi nag istisna am na ay jumtukaay xam nga ko jumtukaay yi seetee fukk la ak ñaar illa ak ay mbokkam yoon tu wax na cib xadis as-sulhu jaizun bayna al-muslimina illa sulhan xarama xalaalan aw axalla xaraama. sulhu mooy yéwénoo jàmmoo juboo jullit ñu xëccoo ñu war a dem jàttikat pour ñu àtt leen te na ko sharia rëddee waaye ñu ne njëkk ñuy dem jàttikat jaru ko nañ waxtaan léegi nangu naa nangam te mbir mi jeex wala ma joxe nangam wala jox ma nangam te tool yem fi loolu mooy sulhu dagan na ba mu des sulhu goo xam ne ñoom ñaar dañoo bëgg a daganal lu xaraam wala ñu bëgg a xaraamal lu dagan yoon doo ko wax as-sulhu jaizun bayna al-muslimin illa sulhan xarama xalaalan aw axalla xaraama teg ca wal muslimuna ala shurutihim jullit ñi luñ sartante dañoo war a bokk respecté charte ya boo ko kenn xët al muslimuna ala shurutihim illa shartan xarama xalaalan aw axalla xaraama lu dul charte buy xaraamal lu dagan wala muy daganal lu xaraam. tey ku doon jënd wala ngay fas ab sëy wala jëflante bu mu mën di doon nga teg ci charte boo xam ne day daganal lu yàlla xaraamal wala muy xaraamal lu yàlla daganal charte boobu du dagan kenn du ko ca teg. kon mi ngi noonu loolu istisna la boo xam ne moom it day taxsiis as-sulhu jaizun bayna al-muslimin bu ca yemoon kon sulhu moom am ma jox bi dal sàngara bi te njuboo sax day dagan muy illa sulhan xarama xalaalan aw axalla xaraama wal muslimuna ala shurutihim buñ tërante ay charte dañ ko war a matal warmal ko illa shartan xarama xalaalan aw axalla xaraama moo tax taxrim ak taxlil daganal ak xaraamal du lu ndaw yàlla rek moo ko sañ wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalun wa hada xaraamun li taftaru ala allahi alkadib xam nga li mu wax de kon wax na la istisna mooy iraaju ma lawlaahu la daxala fi lkalaam wa innama yasixu naka dana wér moom istisna bi charte an yabqa ci charte na des min al mustasna minhu ci la ñu seetee shay'un dara istisna dafa am ay charte yooyu tax mu wér ba ca njëkk mooy mustasna minhuma dañ koy defal waa ji lahu alayya ashratun mooy amel na ko fukk lahu ñeel na ko alayya war na ma li fulaan alayya ashra amel naa diw fukk illa xamsa kon luñ koy xamee amel nga ko juróom waaye boo noon lahu alayya ashratun illa ashra gay mustasna minhuma nga setewaat lépp mu jeex ba woo dara loolu istisna fasid lay doon wérul boo noonu lahu li fulaan alayya ashra illa tisa baax na ndax desal nga benn waaye saa boo labale illa ashra wala xamsa illa xamsa salaasa illa salaasa wala booy jàng xalil ak téere fiq yëpp ca bunta nikah ak talaaq fase bu waajone soxna si fase naa la ñetti fase yu manqué benn sharia da koy nangul ñaari fase naa la ñetti fase yu manqué ñaar sharia da koy nangul benn fase waaye fase naa la ñetti yu manqué ñetti fase mooy taxaw fase naa la ñetti fase yu manqué ñett loola ñetti fase la ndax yow yaa labal ba ngay seetee nga labal mustasna minhu ma seetewaat lépp istisna ba daal di yàqu nag léegi nag mu des boo seetee woon lu gën a bari bu fekkoon ne ci misaal comme wax naa la ko da nga ne li fulaan alayya ashra illa
sitta maanaam da ngay bëgg a xam da ngay xam li may bëgg a wax ni pour mu leer maanaam seete la ngay cosaan la ngay seete day gën a néew la ci def waaw nga xam ne kon li fulaan alayha ashra illa wahid illa isnayn illa salasa illa arbaa yooyu baax na ba illa xamsa waaye boo seetee lu gën a bëri la nga seetee rek illa sitta loolu dafa am ci borom xam-xam ñu ko bañ mais loolu ba tey day nekk istisna boo xam ne fasid lay doon am ñu ne ah kay baax na boo dañ leen nangul ñeent boo ne illa sama ñu nangul la ñett amel nga ñett illa sama ne amel nga ñaar illa tama amel nga benn moom daal buy yàqu rek mooy nga ne ashra illa ashra loolu nag li gën a wér mooy boo ne